Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ma ngi nuyu andamli point comme ni mako rendez-vous chaque vendredi. Tay nak ma ngi delu ci ñu wara waxtaan ci événement yi nga xamne mu ci sunu kanam muy ñaari grand combat yu mag muy digënté la Thiès ak la Rose bu Fass ak benen bi combat bi nga xamne moy Cite ak Zarco bi may jëk waxtaané nak moy yi nga xamne moy Thiès ak la Rose bon ñaari xalé lañu yo xamné yi ay xalé yu am avenir lañu xalé yu lamb baye xel lañu parce que ñom ñaar ci génération yi nga xamé ni à l'avenir inshallah bu len yalla musulé ci ndox dara jotu len amuñu ben galancor war nañu nek fu tay fu modlo nek wala balla gay nek fo wala amal sé nek fo war nañu fa nek wala ñu nek fa sa fu ko raw parce que ay talent lañu lo xamné yi ci talent yi lañu bok yalla boole na len ñu wara dajé ñom ñaar fu kenn daanu mais ki daan duko yakal dara ki daan dina avancé mais ki daan duko yakal dara parce que ay avenir lañu comme nima ko waxé bon ki may wax jëk waxtane muy sa muy la Rose xalé la bo xamné écrit fast la nek de nga écrit bu mag la nek wayé dama gis ci bir bërem toujours xalé bu féké dafa nek di jang dara nek xalé am avenir ñu yaakar ci mom day jang di yok xam xamam moy limuy bëré tay mën nako bëyé bëré suba limuy bëré suba war nako mëna bëré gëna suba mais bu féké da nga nek xalé ba paré encore ben manine rek mom nga am mom ngay daané suñu ko tejé rek da nga dal commencé am problème té loolu la gis ci mom moy combat yi muy bëré yépp jongalé la gis lay bëré moy sekk sa ngam bu sekké ci ñaari loxom sa loxo koku mom forum la koku mom kum ko ci def mom pour nga daan ko dina jafé ñi mu ko def yépp daf leen daan mais nak gis na né sa yu ko songé ex ci jambom day daan amaneex ci lako daan garde ci lako daan deng combat yi mu ñak dal ma gisagum ko yépp dañ ko song té mbeur damay wax toujours ñaar bu ko mënul rek bërem day dess moy lan moy mbeur day mëna song mëna rasu mën lo song mën lo rasu sa bëre day dess waaw té gis na sa yu ko songé mu xol fu muy teud sa yu ko songé dem teul kon nak muy xalé bo xamné bi am yaakaari fas la ci avenir fas la warna defalat carrière bu baax jëm am leneen lu mu jangat ci biir bëre bi bañ ko tek ci xex bi rek bañ ko tek ci jëw rek ci jongale bi rek té man jongale bobu la gis muy def moy tax ma xamné dal combat am xalé bu am avenir la na gëna yokkar xam xam gëna defalat mom dal la gis ci mom nga xamné dal combat yi dal bëreem xawna estagna nga tout ci ben côté quoi parce que ben fam rek lay daané ben fam bo muy daané nak war na ko defalat ba wut leneen lu mu denc lo xamné li buñu tejé fi rek mu genn fi buñu tejé fi mu genn fi lolou mom dina ko avenir parce que combat yu metté na ci kanamam parce que ay moromam dañu bari ci lamb ji ak xalé yo xamné mo leen gëna feul mo leen jëk feul waye ay avenir lañ ci kanam dañ ko dab bari nak mëna ci lim luma 10 personnes yo xamné deng ay xalé yo xamné ñu ngi ci kanamam waaw kon nak na gëna gor gor lu xamné combat bu mag la am té face ñu ngi won ci ay défaite temps yi nak commencé nañu lekkli ko wat guiri del souad na amni 3 victoires bi passé lolou day baxal sen moral té lolou warna baxal moral bi waaw mo gëna gor gor lu préparer combat bi xamné combat difficile la am dal bon ki ci Thiès moy sa Thiès gis na ci mom bëré bo xamné bi momit moy yi mu daan gis na ko parce que da doon daan de bëré yo xamné ni muy songé toujours ci biir song bi day def ben erreur bo xamné day yakamti dina daan mais day def erreur mais nak gis na ci daan bobu mo ngi récupérer parce que contre boy ngay gis na ko mu song bo xamné boy ngay bu fekkone beure kan la ni mu ko songé dawalé ko bu téwone triceps bi defo pas avancer teug ko mbott ci biir bi lay top motax bima fekké ci plateau kéro néna ko boy def nga erreur mu né way def na erreur gisat na tam contre Zarco mu beure ñu ag ko fo xamné fi dafa recc daan parce que amna combat yo xamné lay nga recc def né daan nga ci mëna beure mais du mëna beure la ci da nga am sens recc bobu dafa recc contre Zarco bobu tam dafa recc contre nekure le tamit dafa recc yoy yep ay combat la yo xamne recc na ci yalla ko wo ci ndam mais combat bi nga xamne contre beure ni ko contre Malik Niang dafa xawa sedd xal Malik Niang dafa ko xawa soralé de trop xamna na xex bi le soralé motax moy distance bi ñu lewto wara beure au lieu mu jige ko pour approcher pour wara ko jël da ko moy distance ba paré riir jël ko waji du ko fa fekk lolo ko danel motax combat bi bobu dina ko defalat ñaarel
magam ñu bokk ndek bay koku nek tamit roi des arènes jogé ci ñaara défaite seen équipe bi commencé gëm combat bi dina ci bay xel lu nek tay kon tay motam xamné combat bu difficile la ci mom waye combat bu muy bay xel waaw waye nak gis na ci ben manine bo xamné amna ko bo xamné bi bis bu ko assurer dina toj lamb ji moy song mom muy song parce que song doy faut day matière bu bok ci beuré bo xamné kep ku ko men ba maîtriser ko rek mën nga toj lamb waaw tel mu ngi ci yoon bobu motax combat bi xamna dal man mom la gis muy favori bi lamb nak mën na changer mën na tourer di mais sama gis gis en tant qu'insulteur ci seen ñaari beuré ni mako analyser so xagne la grosse japp bi xagne ko jongle bi bu songé re dam parce que bu ñu xexé ku jëk beut sama lam da ngay dem te ci la grosse gisuma muy beut te ké day beut motax ma pour man mom la jox favori bi mom la gis na moy favori bi man den souhaité bonne chance di ñaanal ñom ñep sama doom lañu et que le meilleur gagne ku ci gagne rek muy nonu waye ni da la gisé combat bi sama xam xam bu gatt yere jeuf andam li ma ngi len di gërem di len sante.